شفيع الأمة في ذكر الرسول تشهد همة يا ربي بجاه النبي أزل الأمة يا ربي بجاه النبي أزل. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وإمام المهاجرين سيد الكونين والثقلين والفريقين من غرب ومن عجم. أما بعد فيا أيها المشاهدون الكرام بتلفازكم المفضلة إنفولاين تي في أحييكم بتحية الإسلامية وأقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ginnaaw ba ñu sante yàlla julli ci sang-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam noonu la ñuy nuyoo mboolem koo xamante ne yaa ngi suivre émission bii di keppaaru koor gi waaye di ziar bu baax a baax xalifa général yi nga xamante ne ñoo nekk ci biir réew mi. tey ñu dalal koo xamante ne dafa bokk ci waa kër Maam Borom Touba noonu la ñuy jaaree ziar ki nga xamante ne mooy xalifa général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké bi nga xamante ne moo fi teewal Serigne Touba di ko ñaanal yàlla mu guddal fanam te yokk wéram noonu la ñuy ziyaare mbooleem xalifa général yi nga xamante ne ñoo nekk ci biir réew mi waaye nag di amaat contentement bu baax a baax ci topp bi nga xamante ne yéen a ngi topp seen émission bii di keppaaru koor gi. tey nag ñu dalal fi koo xamante ne dafa bokk ci waa kër Maam Borom Touba ndax xam ngeen ne Maam Borom Touba lu ne wax na ko ki nga xamante ne mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. yaakaar naa ne bu ngeen suivre émission yi nga xamante ne jaar na fi dalal nañ fi waa kër maam Cheikh Seydil Hadji Malick dalal nañ fi waa kër Seydina Limaamu tey nag ñu fas yéene ànd ak yéen ci émission bii ki nga xamante ne mooy Serigne Ndiaga mu bokk ci waa kër Maam Borom Touba boo ko defee Serigne Ndiaga ñu bàyyi la nga daal di nuyoog mbokk téléspectateurs yi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. asaani al arabi lisaanan wa abliqihi al bayaan wa ba'du ixwatul kiram tahiyatan tayyibatan mubarakatan min allah ilaykum. barakallah ala waxiya asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. mbokki internet yi mbokki téléspectateurs yi. ñu jaare bu baax. ñu joxaat seen wàccuwaay à travers cette émission. jotaayu koor ci internet bi nga xam te ni ñu ngi koy wax Infoline TV di leen joxaat seen wàccuwaay te nit bu baax a baax di siyaare ki nga xam te ni moom mooy directeur kër gi di amaan mbégte bu baax ci dalal bi ak sama xarit ak sama mbokki naataango yi nga xam ñu ngi bokk ak ñoom plateau bi siyaare bu baax a baax. jërëjëf nuyoo bi am na solo am nañ contentement bu baax a baax ci bàyyi bi nga bàyyi say yitte ñëw fas yéene ànd ak ñun si jotaay bi di keppaaru koor gi. noonu la ñu nuyoo Oustaz Babacar mi nga xamante ne saa su ne ñoo ngi ànd ak moom ci liggéey bi Babacar dañ lay daal di bàyyi nga daal di nuyoo mbokk téléspectateurs yi. waaw kay asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. ñu ngi leen di ziar bu baax tey kontaan macha allah. tey ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala yàlla defal ñu jàmm. sa dëkk ci réew mi yëpp ak képp koo xam ne yaa ngi seetaan jotaay yi di bég bu baax a baax ci ni muy doxee macha allah rabbi ndax wax dëgg yàlla day wuyu rek la yàlla wax ni wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu ndax kër diine gu ne nga jël fa ñi nga xamante ne si ñoom ñoo fa nekk ñu ñëw indi wax ci nga xamante ne si mag ñi ci la ñu wax loolu rek mooy li am solo macha allah rek buñ ko defee rek diine yi jëm kanam ñu ngi am contentement bu baax a baax ci boole googu ñu boole julli ñi ñu doon benn macha allah rabbi su ko defee sa allah ji loolu muy kàddu gi. jërëjëf nuyoo bi am na solo bu ko defee rek dañuy daal di ñaanal ñi nga xamante ne ñooy way feebar yi yàlla fëggaat seen bopp ndax ñoom it si la ñu bokk ginnaaw loolu nag dañuy daal di delloowaat kàddu gi ki nga xamante ne mooy Serigne Ndiaga bi nga xamante ne moom la ñu dalal ci plateau bii di keppaaru koor gi bu ko defee dañ lay daal di bàyyi nga daal di bégal ñi nga xamante ne ñu ngi lay suivre am na ñoo xamante ne ñu ngi lay suivre bëgg na ñoo xam kan mooy Ndiaga bu ko defee nga wane sa bopp ak téléspectateurs yi nga xamante ne ñu ngi lay seetaan. دون مكاتب عبادات ما تقربي كل المسايا جما دون مكاتب عبادات ما تقربي كل المسايا جما أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من ظاهر ومن غيوب سألته بحق وجه الله مغفرة من جملة المنان تبت له من جملة السرائر مع الكبائر ومن دمائر غفر لي في كل ما تقدم
وما تأخر وما بينهما فإني العلم وزدني علما وأملا وأدبا وفهما ربي اكشف العلوم النافعة واجعل حياتي من شقاء مانعة اكشف لي الأسرار والغوامض يا خير من تصفى سر الغامضة للمزن وما تفرق الأدار خطي من الخير والصفي الخلدان لقل لدى تفكر الأعظم يا ربي بكل والتعصم قلمي هب لي يا أكرم في تلاوة خيرا كثيرا من دار الحلاوة بارك الله في حياتي واجعل فؤادي وطن الآيات هب لي كوني بسا كل من يتوب ولي زواخر أبي ما يغير قبول أكون بي طاهرا من الذنوب والمعاصي والآفات حتى أدخل الجنة التي وإذا المتقون برحمتك يا رحمن يا رحيم أعوذ بالله ذي الوجود من الشياطين وغير جود أعوذ بربي ذي الوجود والقدم من كل ما يفدي لزلة القدم وجود ذي القدم والبقاء يعصم كل من سقاء زمن المخالفة تموت الله وقد كفاني در من سما سلا وقد كفاني در من سما سلا بمن لا القيام بنفسي وجب آمنت إيمانا يقودني رجب الله موجود قديم باقي له الأراضي سبعات باقي له تعالى صفات الوحدة خمسا وستا خبرت بالوحدة ذاتي ست وأولاها وفت نفسية ثابتة وما انتفت سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. jërëjëf Serigne Ndiaga yaakaar naa ne dugg bi am na solo lool te yaakaar naa ne ku dégg xasida yi nga xamante ne jàng ko fi am na lu mu yëg waaye yaakaar naa ne képp koo xamante ne sopp nga Xaadimu Rasuul mbaa nga sopp yonent bi yaakaar naa ne xasida bi neex na ci sa xol ndax ki ko way wala boog ki ko bind màgg gi nga xamante ne màgg na ko waaye dugg bi rafetlu nañ bu baax a baax dugg bi nga xamante ne moom nga dugg xam naa ne rek bala ñoo dem ci Oustaz Babacar avant ñuy jël temps woom dañ lay daal di bàyyiwaat nga daal di mottaliwaat li nga xamante ne moom nga tàmbali ndax dama koo dog ndax li nga tàmbalee kenn waru ko woon a dog sax am na bu ko defee rek dama lay daal di bàyyi nga daal di continuer ndax am na ñoo xamante ne doyaluñu kon nga daal di béggalaat mbokk téléspectateurs yi bismillah sëñ Ndiaga. waaw ñu ngi leen di ziaraat bu baax a baax. di leen jox seen wàccuwaay. di bëggaat ci plateau bi. ñu ngi demee nii. barke Seexul Xadiim. xasida gi ñu njëkk a jàng. mu nekk xasida goo xam ne xasida istigfaar la. Sëriñ Tuuba. Xaadimu Rasuul. daa nekk koo xam ne. ixlaas da koo neex. dëgg la ndeysaan. dafa bëgg ak sell. ndeysaan. te doomu aadama bi mënta am benn jawaab ci yàlla wala benn loolu ñuy wax bal annahu nuuru ma'a li jógee ci yàlla di ñëw ci sa dënn mënul am lu dul da ngaa làpp dëgg la da ngaa set ci bàkkaar dëgg la wax nañ ni sax Lat Joor bi ñu ñëwee ci sëriñ bi nee nañ xasida gii lañ ko tuubalee ci bari bàkkaar gi mu bari woon bàkkaar ñaari ñoom ay ceddo lañu te ceddo ku ne xam na ni balaa moo dugg ci lislaam daanaka dina faagaagal lu bare ndax dama bëgg suuf bi dama bëgg suuf bi sëriñ bi nag bi sawaay ñi moom muy Lat Joor moom xam na ni comme ku ayib la dafa bëri ay affaire u ceddo yi nekk ci jëmmam xasida googu la wax ne nañ ko jàngal ndeysaan nga xam te ne na ku ko jàng maanaam da ngay set wecc ci bàkkaar waaw ma alkabaa'ir min damaari xam nga Sëriñ Tuubaa moom xasidaam bu nekk bu koy wax yow mi koy wax lay intéressé day doon moom mooy loolu tubaab comme bu dee conjugation da ngay gis kuñ naan comme je tu wala nangam comme yooyu mais moom xasida goo jël ci moom dëgg la ndax moom Sëriñ Tuubaa amul bàkkaar bu ñuy wax loolu bu muy waxee naan ma alkabaa'ir min damaari ndax kon bu fekkoon ne comme wa maa ta'axxara wa maa baynahumaa it dëgg la ko ci fekk ndax moom set na ci ayib dëgg la maam Maodo Malick moo ko wax ne ko Sëriñ Tuubaa de amul benn bis bu ma mës a fàttaliku boo mës a wax amul benn jëf boo mës a def bu la astaxfirullah di fekk mu ne man maa la seede loolu dëgg la maam Maodo Malick moo ko wax dëgg la kon maa alkabaa'ir min damaari ko jàngalee intéressé maanaam su ma la déggee sëriñ bi xamoon na ne nit matul te bàkkaar mënta ñàkk mu daal di bind xasida boo xamante ne
déggoog na seeg boromam ba nga xamante ni ku jàng xasida bi bépp bàkkaar ba mos a def yàlla mën na la ko jéggal muy kafaara barakallahu dama lay daal bàyyi rek nga daal di wéyal li nga xamante ne moom nga nekkoon ndax nekk na lu am solo barakallahu waaw xasida gi ci toftal nag mooy xasida goo xam ne xasida a'uuzu billahi a'uuzu billahi ku ne xam ne ni mooy da ngay muslu ci li nga xam te da nga koo ragal man da ngay lakkatu ci ginnaaw yàlla ci li nga xam te da nga koo ragal a'uuzu maa ngi muslu billahi ci yàlla maanaam tel ci biir xasida gi nag ci lay cité yi muy muslu barakallahu muy ayib yi nga xam te ni day sonal doomu aadama uyuban nafasi wa kullu man talaba ibadatan dëgg la maanaam yi koy tere muy jaamu ji yàlla barakallahu xasida gi loolu lay wund nga xam te ni ku koy jàng sëriñ bi nee na boo koy jàng da lay dimbali ba sa ayibu bakkan yi dëgg la maanaam da koy rey barakallahu ba nga ñeme jaamu yàlla day xam nga doomu aadama day am ay sidit yoo xam te ni dëgg la maanaam mën nañ ni comme ci niñ ko mën a waxee ba ci caméra bi kii am na fil bu fa jokk directement bu daggoon fenn rek da ngay gis ne fee day taxaw dëgg la am na fil bu jokk ci yow boo xam te envers jë la amul dem lu ko téye barakallahu léegi boobu day dem ba sakk na bu sakkee foog bu bàkkaar yi day dëgg la mu doog a ñëw léegi bu bàkkaar yi dañee léegi tayel moo fay nekk wala sidit boobu fa xasida googu dana fattar ni mbooleem sidit yi ngir nga sawar ci lépp dañuy nodd rek nga jug daal dëgg la barakallahu jaamu yàlla xasida googu loolu dëgg barakallahu am na solo bu baax a baax dama daan naroon na dugal waaye laataa ma lay dugal damay daal di bàyyi ak seen oustaz bi nga xamante ne mooy oustaz Babacar yaakaar naa ne dégg nga xasida bi nga xamante ne moom la fi Serigne Ndiaga jàng boo ko defee rek dañ lay daal di bàyyi nga waxal ñu tuuti ci diggante Serigne Touba ak ci nga xamante ne mooy rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ok oustaz Alaaji ñu ngi bég bu baax a baax ci question bi di kontaan bu baax a baax ci jëwriñ bi li nga xamante si moom la fi wàccee di ñaan yàlla nañu yàlla boole yu bi yëpp macha allah loolu ma ko waxee ci ixlaas ak noonu la demee ndax suñu borom subhaanahu wa taala du nangu jëf ju seetlu déedéet waaw balaa moo nangu jo day seetlu moo tax boo xoolee en même temps fu muy diglee jaamu yàlla dafay teg baatu seetla waaw kay wa maa umiru illa li ya'budullaha muxlisiin dëgg la yàlla ne digalum leen lu ngeen jaamu yàlla teg ci di seetla kon bu suñ Tuubaa indee loo xamante ne si da nga koy jàng mën a seetlu wax dëgg yàlla loolu day nekk loo xam du rëy la te góor gi ay ñaanam dafa nekk ay ñaan yoon dafa am solo benn rek lañ ci cité ne mooy boo xam ni soo xoolee jamono ji ni mu toll nii léegi ak jamono ni mu demee nii bu ñu yàlla nangulee boobu rek macha allah rabbi ñu am jàmm te mooy wa tawbatan xubbilat maa miknatin rufiat maa zawjatin saluxat bi Sëriñ Tuubaa day wax ak yàlla di wax ak yàlla mais yàlla da ko ibbil ay buntam ni ko góor gi lan nga bëgg mu ni wa tawbatan xubbilat maa ngi lay ñaan nga may ma tub boo xam dañ koy nangu wa tawbatan tub boo xam ne xubbilat dañ koy nangu maa miknatin rufiat Sëriñ Tuubaa nee na yàlla maa ngi lay ñaan nga may ma ay daraja yëkkatiku waaye maa zawjatin saluxat maa ngi lay ñaan nga may ma ay soxna yu baax yoo xam ne bii diini yàlla dañuy nekk ci diine suñu borom subhanahu wa taala dégg naa ci waxam léegi mu wax ni Sëriñ Tuubaa dafa nekk koo xam ni suñu borom subhanahu wa taala musal na ko ci mbooleem ayib waaye góor gi ci boobu moo jël xalimaam ne ayibam yooyu yàlla musal ko ci lu tax musal ko ci kenn la te muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni xidmatuhu anil ghuyubi azhabat wal istiqamat wa safan wa habat barakallahu Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké nee ne xidmatuhu liggéeyal gi muy liggéeyal Seydina Muhammad an nii ci man mi man Cheikh Ahmadou Bamba ghuyubi azhabat nee na samay mbooleem ayib ci la dàqoo wali xaw ma kan waaye ñeel na man Sëriñ Tuubaa istiqamatan ab jub xocc wa safan ab sell wa habat nee na jub gi ak sell gi yëpp maa ngi koy amee ci kenn muy Seydina Muhammad ndax mooy buntu yàlla ku mu ci dul doo dem fa anta baabullahi ay imri'in ataahu min ghayrika la yadxulu moo tax mu jël xalimaa ni lam yabdu xam nga lam ak lan dañoo am différence waaw parce que lam xarfu nafyin la wa jasmin lan na xarfu nasbin wa xarfu nasbin la te yi jësam fi mu daareew muy lam ak laa naahiya ak in moom taj si mu fi alay ni lam gi nag moo la Cheikh Ahmadou Bamba jëfandikoo ni lam yabdu du mës a feeñ ñu ni kan mu ne mislu Moustapha ku mel ni ko ñu benn kan ñu ni Moustapha moom mooy kan mu ni Muhammad mooy Sidna Muhammad Cheikh Ahmadou Bamba nee na sirran nee na boo dee wër ci lu nëbbu doo gis ku mel ni Sidna Muhammad nee na boo jëlee ci lu feeñ doo gis ku mel ni Sidna Muhammad fii bara yaa sambari nee na ci mboolem mbindeef yàlla yi boo wëree doo ci gis ku mel ni Sidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu la Cheikh Ahmadou Bamba wax yéen ci yàlla Muhammad nga gis ni kon mag ñi la ñu am daraja yi ñu am may ya ñu am ak kéemtaan yi am yëpp ñoo ngi ko amee ci kenn kopp te muy Sidna Muhammad mooy sang ba nga xam ni ku mu tibbul rek doo mos dara yàlla yàlla tas ci barke moom yént bi sallallahu alayhi wa sallam barakallahu am na solo loolu Oustaz Babacar mel na dégg naa la ci sa biir wax nga ne Serigne Touba dafa dem ba jàkkaarloog li nga xamante ne mooy buntu yàlla nga xamante ne fëgg rek moo ko deseel borom bi subhanahu wa taala daal koy tijjil ñaanu fa alal
ñaanu fa àdduna leen rek la fa ñaan mooy borom moom subhaanahu wa taala maanaam dimension boobu nga xamante ne Cheikh Ahmadou Bamba tolloon na ko laa bëggoon tuuti rek nga décortiquer ñu ko waaye tamit leeral ko mbokk téléspectateurs yi nga xamante ne ñooy seetaan télévision bii di Infoline TV. macha allah dimension boobu lu ko may mooy Cheikh Ahmadou Bamba dafa nekk jëmm yoo xam ni jëmm yu yéeme la. dëgg la te boo yéegee ay xasidaam nga xam ni. suñu borom subhaanahu wa taala am na xaasiya boo xam ni jagle loolu. Cheikh Ahmadou Bamba te lépp tax mu am ko mooy sopp gi mu sopp yéen teel xam. sallallahu alayhi wa sallam yëpp da koo def ci tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. te tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag mooy garanti muy lépp. man yëpp nag bii lay azka taabudi. ñu ne jaamu yàlla yi ci gën a sell benn dum ci sell. tagg si na xam sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Ahmadou Bamba nag jël métier yëpp ak dundam yëpp jëgleel ko si nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam moo tax maqaame gi mu am ak doy gi mu am marta gi mu am yàlla teg ko marta bi nga xam te ni fa la ko teg yàlla teg ko ci place bi nga xam ne fa la ko teg te boo xoolee ay taal bi da ngay gis loolu lépp da koy gis ci ñoom macha allah muy asa boo xam ni day def ay jeexantal si ñoom loolu moo tax si Ahmadou Bamba Mbàkke am la mu am mu yént bi sallallahu alayhi wa sallam barakallahu bu ko defee Serigne Ndiaga donc ñuy signalé ne li ñu deseel ci waxtu bareetul dañ lay daal di bàyyi rek nga daal di eggali daal di tàggoog mbokk téléspectateurs yi bismillah وصل للحق من الحق المبين لخاد ما بان وما ليس يبين علمني ما كان قبل الخلق من كان لي بكرم وتلقي لم ينخذاتي جانب النيران أو جانب العارين في الخسران لم ينخني ضرر نار الدنيا واحتسني الباقي بخير سنيا ملكني ما لم يعبه عني وقادني بقاءه بالمني كرامتي كتاب من رفعني بي إلى الجنان مصنفى عني محا مماتا خد نخا نفوسا ولي سوى يساق تنفيسا إلى سوى نحو انتخاء الموت نحا نفوسا كلها بفوتي لم تنخني مقدمات الموت وقد رفعت بالبقاء صوتي موت الذين كعبتوني بدلوا من موت نفسي ما نقاني جدلوا ترسى عن الموت بقاء الله أبقاني الله لوجه الله كفاني الباقي الممات سرمدا وببقائي يسر أحمدا نفعني ولم يضرني ولا يضرني كل عليه أولا ترسى عن الأمراض والممات بقى واسم من سمات علمني بقولي إلي البيت رافعا بي المرضية لا شك في كوني بالأمين فيه وبالكتاب والأمين ملكني الأمين والأمين كتاب باق جاءني تامين خاتمة المناجاة بالخط هذا الخط جعلني الله تبارك وتعالى عبدا وخليلا لو حبيبا لو ظاهر مباطنا وجعلنا خادما لرسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم والله على ما نقول وكيل sallallahu alayhi wa sallam yaakaar naa ne képp koo xamante ne sopp nga Serigne Touba mbaa nga sopp rasulillahi am na loo yëg ci sa biir xol yaakaar naa ne waxtu bi moo ñu xaw a njatt bu ko defee rek dañ lay daal di bàyyi nga daal di ñuy décortiquer tuuti si xasida bi nga xamante ne moom nga daane léegi bu ko defee nga daal di tàggoowaale ak mbokk téléspectateurs yi bismillah Serigne Ndiaga. ñu ngi bëggaat bu baax. ak xasida googu xasida gu yéeme. dëgg la ndeysaan xam ne sëriñ bi mu koy wax. am na fu mu toll. dëgg la ndeysaan. am na fu mu toll. bu baax a baax. ndax du wax yoo xam te ni ku yor bopp bu ndaw la koy yëg. dëgg la. faw nga ibbeeku bu baax a baax. ndax borom xam-xam yi. gars yi xam nañ ne wax. xam nañ ni. am na ci xam-xam boo xam te ni nekkul ani dafatir. dëgg la. yàlla yi. dañ daan sàkku ci yàlla luy tax ba. walaay ci bàyyi ko fu nekk di ñu ci ñaan. walaay ndeysaan. loolu ku ne xam na ko. ba tax na sëriñ bi wax na sax ci benn téeréem naan. al ilmu laa bi kasrati riwaaya. dëgg la. bala am na mu nuuru ma am. am na nooy mel rek. jawaab lay doon buy ñëw ci sa dënn. ngay wax. li naan ittaqullah wa yuallimukumullah. soo ragalee yàlla rek yàlla moom moo lay jàngalal boppam. noonu la fa dem. dëgg la jawaab day wàcc fii kulli zaman. dëgg la. kulli yow mi. dëgg la. jàmm bi moo dul am gis boobu gis maa bu tax
ba jawaab bu wàccee mu mun koo seetantal waaye Serigne Touba dañu ci xasida googu allamani ma kaana xablal xalq dëgg la nee na yàlla xamal na ma loo xam ne laataa ñu bind benn mbindeef la dëgg la dimension lay laaj ngir nit ki mën ko dëgg la dem na ba ci biir xasida gi naan kafaaniyal baax yi kafa maam fegal na ma al baax yi mooy aji des bi dëgg la kafaaniyal baax yi al mamaata mooy dee yàlla mi nga xam te ne mooy aji des gi fegal na ma dee al mamaata sarmada wa bi baqaa iya moom ci desam gi rek laay des mi ngi mel ni tey lay laazim mi ngi mel ni 1 ak 0 dëgg la su ma la nee duggal ci ñaari benn boo duggee ci 0 bi porte boo xam ne da ngay jàll dëgg la bu dee 1 nag mooy jeex nga ci 1 bi jeex nga ci kii des waaye boo jeexee ci kii jeex maanaam bu jeexee dafay jeexal waaw wallaahi boo jeexee ci ki nga xam te ne day des moom il est divin moom mooy absolu dëgg la moom du jeex du dem dëgg la wallaahi dama xayaati lil xayaatillaahu dëgg la allahu daahara jinaanillaahi Sëñ Tuubaa daal jaxasoo yàlla ba mel ni comme cere ak soow boo leen koy mélangé yow da nga yëg ni rek cere ak soow la dëgg la doo ko tuddee ci suukar doo ko tuddee ci li tax mu neex yëpp doo ko tudd dëgg la dëgg la tudd kenn ki rek noonu la demee kon yàlla moo ko may loolu dëgg la ci jëmmam muy wa bi baqaa iya yasuru ahmada dëgg la baqaa u nag lay laaj comme nga fannaa ba baqaa doo ko xam li muy wax ne barakallahu kon nag xasida googu noonu la tëddee jërëjëf masha Allah yaakaar naa ne leeral nga xasida bi nañ bu ko defee rek waxtu bi dafa jeex dañu daal di bàyyi nga daal di tàggatoo waaleeg ñi nga xamante ne ñu la doon suivre ci émission bi di Keppaaru Koor gi waaw ñu ngi bëggaat bu baax a baax nag di sant bu baax a baax waa F-Online TV barakallahu di leen ñaanal ngeen àggale ndax chaîne la boo xamante ne maanaam début maanaam ni mu tàmbalee dafa am solo te dafa bari doole loolu ñuy wax ne nguuru dëgg maanaam yàgg-yàgg kaw la jëm te fi mu ne ni ngeen accédé woo ci l'islam barakallahu mooy wane ni doole rek ngeen làmboo barakallahu doonte ñëpp xamaguñu leen waaye ñi ëpp xam nañ leen dëgg la ku l'islam dina leen doon dëgg la barakallahu Seexul Xadiim li leen ñaanal mooy ngeen kawe barakallahu bu baax a baax ba ku am bët di leen seen barke Seydina Muhammad ñun ñi am làmmiñ fu ñu dem danañ leen tudd insha Allah taala Seexul Xadiim ñu ngi bëggaat bu baax ci directeur ak mboolem koo xam te ne maa ngi bokk ak yow plateau bi barakallahu ñu bëggaat bu baax a baax ci baralon bi muy la moom di ko ñaanal mu àggali moom it barakallahu yaay ñoo bokk ndey ak baay dëgg la barakallahu di ko ñaanal mu yàgg fi lool te barakallahu tàggatu bi am na solo xam naa liñ am si waxtu rek moo jeex Babacar dama koy leb ba beneen yoon wa ma zalika ala llahi bi aziz wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu في ذكر الرسول تشهد همة يا ربي بجاه النبي أزل الأمة يا ربي بجاه النبي